assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. tey nag dañu fas yéene woona ànd ak yéen ci waxtaane matukaayi kaaraange yoo xam ne day séddalikoo ci ñaari xaaj, muy ay mesures de prévention yoo xam ne ñaari xaaj lay doon. xaaj bu njëkk bi mooy yan matukaay la jullit biy jël ba yàlla aaral ko jëmmi boppam ji ba nga xam ne liggéey bu bon muy njibar du man ci moom dara, cat du man ci moom dara, bët bu aay tamit du man ci moom dara. loolu mooy xaaj bu njëkk bi. xaaj bu ñaareel bi mooy matukaayi kaaraange yi jullit biy jël ba yàlla aaral ko dëkkuwaayam muy këram ba nga xam ne liggéey bu bon muy njabar ak cat ak bët bu aay duñ fa mën a yàq dara. mbokk yi, matukaay yi lu jar a bàyyi xel la, ndax bu ko jullit bi respecté rek dina ci jële kaaraange goo xam ne gu dëgër lay doon te am doole insha allahu rabbi. mbokk yi, laata may dugg ci lim bi damay leeral ne li gën a am solo, li gën a am doole ci wàllu kaaraange mooy gëm yàlla ngëm gu dëggu, wóolu ko wóolu gu mat sëkk, gëm ne moom yàlla rek moo mën a aar, moo mën a sàmm. mooy buur bi nga xam ne amul kenn ku muy bokkal nguuram gi. yàlla dafa set sell ci lépp luy wàññeent ak défaut, te moom rek lañ war a bàyyee suñuy mbir. mbokk yi, pas-pas bii dara ëpp ko doole ci wàllu kaaraange. kon nag mbokk yi, ma ñëw ci matukaay yi di doore ci xaaj bu njëkk bi, te mooy matukaay yi nga xam ne bu ko jullit bi jëlee yàlla sàmmal ko jëmmi boppam ji ba liggéey bu bon muy njibar ak cat ak bët bu aay duñu man ci moom dara ci kàttanu yàlla. mbokk yi, bi ci njëkk mooy respecté julliy juróom. bu dee góor na respecté julliy juróom yi muy julliy farata yi, bu dee jigéen la na respecté julliy juróom yi muy julliy farata yi. waaye bu dee góor la nag bu ko mënee julliy juróom yi julli gu jot na dem ca mbooloo ma muy jàkka ja wala jumaa ja mu jullee ko fa. bu dee jigéen la julli farata gu jot na ko jullee ca biir kër ga. kon loolu dañ ciy dégg ne góor bu ko mënee julliy farata yi mu koy amale ca mbooloo ma muy jàkka ja wala jumaa ja, looloo ëpp ci moom tuyaaba, looloo ëpp ci moom kaaraange. waaye jigéen nag julli farata yi mu koy jullee ci biir kër ga moo ëpp ci moom tuyaaba, ëpp ci moom kaaraange. kon mbokk yi, matukaayu kaaraange bu njëkk bi mooy respecté julliy juróom ci góor, respecté julliy juróom ci jigéen. waaye bu dee góor la bu ko mënee na koy jullee ca mbooloo ma muy jàkka ja wala jumaa ja, bu dee jigéen la na koy jullee ca kër ga. kon loolu leer na. mbokk yi, ñaareelu matukaay bi mooy jullit bi bu yeewoo balaa muy lekk dara wala muy naan dara, avant muy lekk dara, avant muy naan dara, na jël juróom-ñaari doomi tàndarma yu tooy. juróom-ñaari doomi tàndarma yu tooy muy 7 dat. tàndarma yu tooy yooyu moom la ñuy tuddee al ajwa. mu jël ci juróom-ñaari doom lekk ko mu jiitu ci gémmiñam. waaw, lii lu am solo la. jullit bi saa yu yeewoo avant muy lekk dara, avant muy naan dara, avant muy dugal dara ci gémmiñam, bu ko mënee na jël juróom-ñaari doomi tàndarma yu tooy muy 7 dat. tàndarma yooyu ñuy tuddee al ajwa mu jiital ko ci gémmiñam. waaw, kon ñaareelu matukaay bi leer na. niru na ak noos nag, ndax tàndarma lu neex la, waaye na ci am pas-pasu rek fàggu ci yàlla, sàkku ci yàlla mu sàmm ko aar ko. waaw,
mbokk yi ñetteelu matukaay bi mooy respecter zikkar yi nga xam ne moom la lislaam digal jullit bi ginnaaw julli juróom yi ak zikkar yi ko islaam digal bu yeewoo fajar teel ak zikkar yi ko islaam digal ci ngoon gi ak zikkar yi ko islaam digal bu guddi jotee buy tëdd. zikkar yi respecté leen bokk na ci liy aar nit ki ci ak njibar ak cat ak bët bu aay. kooku mooy ñetteelu matukaay bi. ñeenteel bi mooy jullit bi bés bu set na jàng saaru baqara bam jeex, bu ko mënul mu jàng dara ci saaru baqara. waaw jullit bi bés bu set bu ko mënee na jàng saaru baqara bam jeex, bu ko mënul mu jàng lenn muy benn partie ci saaru baqara ak nu mu ko mën a séddalee, moo xam da koy séddale ci ay parties yoo xam ne 3 jours yu jot mu jàng saaru baqara wala 7 jours yu jot wala 10 jours yu jot, waaye daal bu mu xëy suba ba ngoon yeewuwaat muy 24 heures yoo xam ne jàngul dara ci saaru baqara. loolu baaxul. kooku mooy ñeenteelu matukaay bi. juróomeel bi mooy bàyyi mooy yàlla ak daw bàkkaar. kon jullit bi bu ñemee mooy yàlla ñeme bàkkaar yi lool dina tax ba kaaraangeem day woyof wala du am kaaraange ba nga xam ne ku ko liggéey danga koy yomba jàpp, cat da koy yomba jàpp, bët bu aay da koy yomba lor. kon daw mooy yàlla ak moytu bàkkaar matukaay yu am solo la ci wàllu kaaraange. mbokk yi bokk na ci matukaay yi mooy jullit bi buy lekk, avant muy lekk na wax bismillah soog a lekk. bu bëggee naan avant muy naan na wax bismillah soog a naan. lu jar a bàyyi xel la ci wàllu kaaraange. day aar jullit bi ci seytaane, di ko aar ci njabar, di ko aar ci cat ak bët bu aay. mbokk yi juróom-ñaareelu kaaraange bi mooy nit ki buy dugg këram am na zikkar azkar yu ko islaam digal, ñaan yu ko islaam digal buy dugg këram ak ñaan yu ko islaam digal buy génn këram. ñaan yooyu na leen respecté, ci matukaay yi kaaraange yi la bokk. kon mbokk yi lii daal mooy matukaayu kaaraange yi nga xam ne bu ko jullit bi jëlee yàlla dina ko sàmmal jëmmi boppam ji ba ak njibar du ko mënal dara, cat du ko mënal dara, bët bu aay aussi du ko mënal dara. ma ñëw ci matukaay yi nga xam ne nag moom la nit kiy jël ba yàlla sàmmal ko dëkkuwaayam muy këram ba njibar du fa mën yàq dara, cat du fa mën yàq dara, bët bu aay aussi du fa mën yàq dara. mbokk yi bi ci njëkk mooy kër gi na nga fexe ba bu mu am nataal bu am ruux. nataal mooy yatt wala sculpture wala statue. kër ga bu mu am statue yooyu ñuy yatt mu doon lu am ruux. xam nga léeg-léeg nit ki yatt lu mel ne aw fas wala lu mel ne gëléem wala lu mel ne xar, yooyu yëpp lu am ruux lay doon. wala mu yatt sax statue boo xam ne ak nit la. statue yoo xam ne nag day misaal lu am ruux. kër googa amul kaaraange. kër gu am ay statue amul kaaraange. pour ab liggéey jàpp fa day yomb, cat yàq kër ga day yomb, bët bu aay yàq ko itam day yomb. lu jar a bàyyi xel la. baneen ba itam mooy kër gi bu mu am ab xaj. waaw kër ga bu mu am ab xaj. dañuy wax ne xaj ñett ci dagan, waxoon naa leen ko de. xaj buy sàmm ak jur te na yam ca jur ga. xaj buy garder ay tool, waaw te na yam ca tool ya. ak xaj boo xam ne nit ki day ànd ak moom di rëbbi. waaye teg xaj rek ci biir kër ga naan chien méchant di jaay affaire tubaabelu yooyu tamit lu jar a bàyyi xel la. loolu ku ko def donte day woote ak tubaabelu comme ni ko gaa yi waxe, waaye na bàyyi xel ne mi ngi naax saayal kaaraangeem, mi ngi naax saayal kaaraange kër ga. waaw kër ga day nekk kër gu vulnérable, kër goo xam ne ku leen liggéey jàpp leen, cat da leen di yomba lor, bët bu aay da leen di yomba lor.
kon mbokk yi kër yi nañ fexe ba bu mu am statut boo xam ne day misaal lu am ruux. statut boo xam ne nag day misaal lu amul ruux dara nekku ci, comme nit ki yett lu mel ne garab wala lu mel ne oto wala yooyu, loolu moom dara nekku ci. waaye statut bu am ruux kër gum nekk kër ga du am kaaraange. statut boo xam ne day nataal lu am ruux wala day misaal lu am ruux kër gum nekk du am kaaraange. ab xaj itam bu doonul xaj buy sàmmi wala buy garde tool wala bu nit ki di àndal di rëbbi xaj moom day nasaxal kaaraange kër. kon mbokk yi loolu leer na. beneen bi itam képp ku bëgg këram am kaaraange na fay suur cuuraay yi may bëgg a tudd. boo amee cuuraayu misk baax na, boo amee xabbatu sawda baax na, boo amee libaanu zakar baax na. xamal tur yi rek. boo demee ci jaaykatu cuuraay yu mag yi boo leen laajee cuuraayu misk xam nañ ko, boo leen laajee xabbatu sawda xam nañ ko, boo leen laajee libaanu zakar xam nañ ko. cuuraay yii jullit bi di ko suur ci këram lu ama am doole la. nekkul ne xet gu neex ga rek de, waaye déedéet day sécuriser kër, da koy protéger ba seytaane du fa mën dara. waaw njibar gu aay, njibar gu bon muy ab liggéey du fa mën dara. cat du fa mën dara wala bët bu aay. lu jar a bàyyi xel la. kon boobu leer na. baneen bi ci ni ñuy aare kër, di fa faral di teg ay son wu alquran. waaw waaye teg musique rek kundung rek, mbalax mu tar wala reggae bu danse wala rap, yow daal kundung rek. waaw sa kër de moom kër la gu ñàkk kaaraange. waaye koo xam ne foo tollu sa kër musique rek, sa kër du am sécurité, du am protection mystique, déedéet. waaw kon lu jara daw la. kon kër ga nañ fay teg ay son wu alquran di ko fa teg. waaw sa portable ngay taal son wu alquran yi. waaw wala nga koy teg ci bultu fii. waaw wala nga di ko teg ci ordinateur yi wala jumtukaay boo mën a am daal buy teg ay son, del teg sa kër ay son wu alquran. waaw te moytu musique day nasaxal kaaraange ci wàllu kër. loolu leer na. beneen matukaay bi mooy boo bëggee sa kër am kaaraange del saraxe. waaw del saraxe yére wala xaalis wala ak aw ñam, ndox del saraxe ndox. waaw del saraxe ñam muy lekk, del saraxe naan muy ndox. waaw même waxuma la ngay sarax nit ñi, waaye sarax gi ngay sarax picc yi sax bul ko xeeb. waaw donte da ngay duyu ndox nga taaj ko fi picc yi di ñëw, buñ ñëwee ñu ciy naan, bul ko xeeb. waaw wala nga tegal leen ak lekk, picc yi nga di leen tegal dugub wala ceeb wala mboq wala daal lekk guñ bëgg, loolu bul ko xeeb. bu picc yi di lekk ca ñam wa wala ñuy naan ca ndox ma rek, mën na laa jural kaaraange gu am doole ci kër gi. kon mbokk yi lii lu jar a bàyyi xel la. matukaay yi daal ku ko jël sa kër, muy fexe sa kër bu mu am statut boo xam ne day misaal lu am ruux, sa kër bu mu am xaj, sa kër nga fay taal cuuraay yii di misk ak xabatu sawda ak libaanu zakar, sa kër nga fay teg ay son wu alquran te di fa moytoo teg musique. waaye itam yow boroom kër gi ngay saraxe, moo xam xaalis la, moo xam yére la, moo xam lekk la, moo xam naan la, donte sax picc yi ngay tegal ak lekk ñu lekk ko wala naan, lu am solo la ci kaaraange ci wàllu kër. mbokk yi kon lii laa ne woon naa ko séddoo ak yéen ci matukaayu kaaraange yi. xanaa di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. jaa ngeen jëf, wasalaam.